mbokk yi xarit yi ñuy seetaan dal leen ak jaam, ñu fas yéene leen jox rek xibaar yi mu juróo fii ci suñu réew. Buñ ko fàttalikoo ay fan ci ginnaaw, mu amoon benn accident bu metti bu amoon foofu ca Yoof. Ñaari tuut tànk daal di si mujjoon rek ñàkk seen bakkan. Seen at tolloon képp ci juróom-ñetti at ak ñetti at. Ñoom nag ñu bokk nday ak baay, àndoon ak seen nijaay, demoon ci tailleur bi, doon fas yéene rek jëli mesure pour waajal li nga xamante ni mooy feetu tabaski. Jëf jooji nag ki ko jëf mu ngi tudd Abdou Diop, ay atam toll si 20 ak juróom-ñeent. Moom mooy chauffeur camion bi. Jamono bi yoon teg ko loxo moom ak borom camion bi, ñu atte leen daal di leen rek daan fas yéene leen tëj juróom-ñetti weeru kaso. Waaye it nangu seen i permis, teg ci laaj leen benn amende boo xamante ni dañ koy jox rek ñi nga xamante ni ñooy famille ñetti doomu aadama yooyu rek daal di ñàkk seen bakken. Ñaari tuut tànk yi ci ñàkk seen bakken nag niñ leen ko waxee woon si njotteet ba, ñu bokk nday ak baay, mu doon tiis bu metti ci seen wayjur bu jigéen. Ñu koy ñaana suñu borom gën ko yokk xolu muñ. Waaye it di soññu képp koo xamante ni rek yaa ngi dawal, rawatina ci jamono bii ñu nekk ci fête tabaski. Ngi xool bu baax ni ñuy dawalee, waaye it respecté bépp norme ba nga xamante ni kenn bañ cee loolu ñu mën a tabaski si jàmm ak salaam. Daal di rek dellu si waat suñu activité. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci teewlu bi, di leen jox di daje ci yeneen jotaay, ci yeneen xibaar yu gën a fës encore fii ci suñu réew. Jaa ngeen jëf.